As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi képpango fasalu ala zikri seen mbokk la Sëriñ Fàllu maa ngi ñëw tey siyaare di jiital ci néew bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may xool bu wér di nuyu Sëriñ Murtala Mbacké ak mboolem yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bii ñu ginnaaw loolu it ñuy ñëwaat ànd ak yéen ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen muy di jàngale téere bi ñu tuddee al Muwatta te kii ko taalif al Imam Malik mi nga xamee ne ci am ngiram ci la ñuy jaamoo yàlla. bu ko defee tey dañuy ñëw mottali bind buntu bi nga xam tàmbali woon nañ ko mooy i'aadatul junubi as-salaata wa ghusluhu iza salla buntu boo tàmbali woon nañ ba mu des benn xadis wala benn asar boo xam ne bëggoon nañ koo jàng waaye waxtu wala guddi woon ñu ne nañ ko bàyyi bu ñu ñëwaatee daal ca tàmbalee. kon tey fi ñu war tàmbalee mooy wa haddathanii an Maalik an Hishaam ibn Urwa an abiihi an Yahya ibni Abdirrahmaan ibni Aatib annahu i'tamara ma'a Umar ibn al-Khattaab fi rakbin fiihi Amr ibn al-Aas wa anna Umar ibn al-Khattab harrasa bi ba'di at-tariqi qariban min ba'di al-miyah fahtalama Umaru. Hadis bi Imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Hishaam ibn Urwa mu jëlee ko ci baayam Urwa mu jëlee ko ci Yahya mi nga xam ne doom la ci Abdurrahman ibn Haatib ibn Abi Baltaha nga xam ne ku siiw la ab saxaabi la boo xam ne fekk na Badar fekk na mboolem gazawaat yi di solo ba. Haatib mooy baay Abdurrahman mii mooy baay Yahya. kon Yaxya mii ci la ko Urwa jëlee Yaxya mii nag moom ab taabi'i la maanaam ni ko ab saxaabi ab taabi'i la boo xam ne fiqa la Muslim génne na hadiisam ak naka no ashaabu sunan mooy Abu Daawud ak Nasaa'i ak Tirmidi ak Ibn Maaja génne nañ hadiisam mi ngi fi jógee téeméeri at ak ñeent maanaam ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee Abdurrahman mi nga xam ne mooy bàyyam moom wax nañ ne moom ab saxaabi la kon moom bàyyam ak maamam yëpp ay saxaabi lañ. waaye teewul nag am na ñu ko jàppee mu nekk ab taabi'in ba léegi xam ne bokkoon ci kibaaru taabi'in moom Abdurrahman moomu noonu. bu fekkee nag li mu wax mooy dafa wax ne mi ngi nettali moom Yaxya mi mu wax ne mas na ànd ak Umar ibn al-Khattab ci benn umra maa si na umra dafa mas a génn ak umra boo xam ne moom Yaxya mi bokkoon na ca. ci biir ay gawar yoo xam ne ku ñu wax Amr ibn al-As ma nga ci woon Amr ibn al-As as-saxaabi bu siiw la moom ku ñu xam la. nee na biñ demee ba ci lenn ci yoon yi dañoo daal di li ñuy wax taxaris li ñu waxee maanaam mooy musaafir dem ba ca mujj guddi ga mu wàcc ngir noppalu maanaam biñ doxee ba ca mujj guddi ga ñu wàcc ngir noppalu waaye fi ñu wàcc dafa nekk foo xam dafa xaw a jege lenn ci ndox yi maanaam bërëbu ndox la xariban min ba'dil miyaah waaye nag cee guddi googa bi Sidna Omar tëddee dafa daal di gént daal di génne am ndox muy maniyu waxad kaada ay yusbih falam yajid ma'a rakbi ma'an فركب حتى جاء الماء فجعل يغسل ما رأى من ذلك الاحتلام حتى أسفر فقال له عمرو بن العاص أصبحت ومعنا ثياب فدع ثوبك يغسل. dafa xam ne maa ngi Sidna Omar bi mu géntee dafa daal di comme que bëri boo ñëwee xëy na dafa amul ndox wala boobu ndox jege woon na leen moo tax bi mu laajee ñi ma àndal gawar yi kenn amu ci yoon ndox dafa daal di war daal di dem ba dikkal fa ndox ma nekk ndax wax naa léegi ne fi ñu wàcc bëri la boo xam ne day jege ndox. bi ñëwee ba foofu nag ci la raxas li nga xam ne moom moo ko tax ci mani yu maanaam bu fàttali laa géntoon waaye nag neen dafa xaw a yàgg ba daanaka suba di waaj a jot xatta asfara mooy ñu nekk ca noonu ba suba di waaj a jot waaye nekkul ne xëy na suba dafa dugg carrément. bi loolu amee nag ci la ko Amr ibn al-As nga xam ne kenn la ci mboolem ñu àndoon Sidna Omar ne ko maanaam yow yaa ngi soxla woo di raxas ci sa yére ci ñun am nañ yeneen yére yoo xam ne mën nga koo sol ngir ñu julli maanaam loola tee nga sol ci yére yi nga xam ne ñun moom nañ yor boo defee nga daal di gaaw julli bu ko defee nga daal di bàyyi sa yére ñu daal di koy raxasal na xëy na boo nekkee ci nii waxtu yi mën na faat moo tax mu ne ko asbaxta wa maana siyaab fa daa sawbaka yusal bi waxee loolu nag fa qaala Umar ibnu al-Xattaab wa ajaban laka ya Amr ibnu al-Aas la in kunta tajidu siyaaban fa kullu nnaas yajidu siyaaban wallahi law faaltuha la kaana sunna bal agsilu ma raaytu wa amdih ma lam ara bi
bi nga xam ne Seydina Omar ne ko yéemu naa ci yow waa ajaban lak yow Amr ibn al-As ne ko bu fekkee ne yow am nga yére yow mën a sol ba boo géntee laa daaxiya nga koy raxas waaye mën nga bàyyi sol yeneen yére mais bu fekkee loolu am nga ko am na ñeneen ñoo xam ne amuñu yeneen yére ne man na su ma ko defoon masalan ma ne naa fi mu yére bi sol beneen yére boobaa kon day nekk sunna maa nekk aw yoon woo xam ne neen yu bëri ba dañ ko ci daal di dañ ko ci daal di bëgg a roy te fekk ñoom duñ ko am moo tax mu ne kon damay raxas li nga xam ne moom laa gis ci maniyu li nga xam ne gis moom ko nag ma daal koy wis bu fàttee Seydina Omar li tax ma wax loolu mooy bul fàttee xadis bi nga xam ne daa waxoon ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar-rashidin min baadi moo daal xulafa ar-rashidin nit ñi dañu daan roy ci lépp loo xam dañ koy def Seydina Omar bu ko defoon ne mën na nekk sunna ñi nga xam ne ñu ñëwaat ci ginnaaw ñëpp dañ ko ci daal di bëgg a roy moo tax mu def li nga xam ne ñëpp dañ ciy bokk yam mooy ne bu fekkee mën yu dafa tax nga jéem koo raxas léegi li wax damay raxas li ma gis ma daal koy wis loolu romb nañ ko ci darsu bi jàll mooy ne mën yi bu fekkee dafa tax sa yére bu fekkee gis nga woo mu leer nañ boobaa da nga koy raxas bu fekkee ne gisoo ko nag boobaa da ngay daal di wis yére bi rek loolu mooy wax nañ ne mooy mazhab imam Malik donte mazhabu imam Shafii ak Abu Hanifa dañu wax ne bu fekkee li nga xam day sikk sàkk ba xam taq la ko mu taq ko du jar mu koy wis ndax dañ jàpp ne laab na loolu taxawoon nañ ci darsu bi jàlloon mu daal wax ne qaala Malik fi rajulin wajada fi thawbihi athara ihtilam wala yadri mata kaana wala yadhkuru shay'an ra'a fi manamihi qaala liyaghtasil min ahdathi nawmin lamahu fa in kaana salla ba'da dhalika an-nawm falyu'id ma kaana salla ba'da dhalika an-nawm min ajli anna rajula rubbama ihtalama wala yara shay'an wa yara wala yahtalim fa idha wajada fi thawbihi ma'an fa alayhi al-ghuslu wa dhalika anna Umara ahada ma kaana salla li akhiri nawmin nawmahu wa lam yu'id ma kaana qablahu bu tekki ne Imam Malik nee na bu fekkee nit dafa daal di gis ci yéreem jeexitu jeex mooy maniyu maanaam nit ki waxoon dafa jékki gis ci ay yéreem loo xam ne maniyu la waaye nag xamul maniyu mii kañ la ko takkoon te dafa fàttalikuwul ci yenn nelaw la ko jëlee booba ni muy def mooy da dem sangu ji waaye bu sangoo nag daal di baamuwaat daal di xool nelaw yu ji si mujjee nelaw mu daal di baamuwaat julli tàmbalee foofa ba fii nii masalan bu fekkee xëy na jàpp na ne dem ci guddi la wala boog mooy nelaw yi mujjee nelaw kon daal di sangu daal di baamu julli yi nga xam julli woon na ko ci sunna bi yëpp léegi nag tax mu waral ko nag mu dem sangu ji baamu ak julli mooy li ko waral mooy mani yi boobu amaana ci nelaw la jóge amaana jógewul ci nelaw moo tax ma léegi-léegi nit ki mën na gént te du gis dara waaye léegi mën na gis dara te fekk bàyyiwu ko ci nelaw kon boobaan day def li nga xam ne moom moo gën a wóor li tax ne mu déglu ko mu baamuwaat bàyyi ko ci nelaw yi mujjee nelaw mooy ne Seydina Omar boo xoolee asar bi nga xam ne moom nga romb léegi dafa daal di nee na baamu li nga xam ne moom la julli woon bàyyi ko ci nelaw yi mujjee nelaw waaye baamu la njëkk nelaw yooyu noonu masala waxul ne mani yu mi kat ba nga ko gisee waxul ne damay baamu la jiitu nelaw yi mujjoo nelaw déedéet waaye boo xoolee nelaw yi nelaw ci guddi gi rek jëm nii julli yooyu moom la baamuwaat kon day mel ne xëy na loolu ak mottali la ci darsu bi nga xam ne moom moo jàllul boo defee ñu ñëwaat ci buntu boo xam ne buntu bu yeesu la mooy li muy bëgg a ñëw muy xuslul marati ida raat fil manami misla ma yara rajul maanaam bu fekkee jigéen dafa gis ci nelaw li nga xam ne moom la góor di gis maanaam jigéen bu fekkee dafa gént di sëy ba génne am ndox loolu lan moo ci war mu tàmbalee ko ci ne haddasani an Malik an ibni Shihab an Urwata bni Zubayr anna umma Sulaymu qaala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam almaratu tara fi lmanami misla ma yara rajul ataghtasil fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naam faltaghtasil xadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee ci ibnu Shihab moom xam nañ ko mu jële ko ci Urwatu bnu Zubayr mu wax ne ummu Sulaymu daf ma soxla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jigéen day gis ci ay nelaw li nga xam ne góor daf koy baaxoo di gis maanaam jigéen léeg-léeg mu tëdd gént di sëy kon ni ko góor di defee ne ko nag bu fekkee daf koo def ndax day waral ci moom daal sangu Yonent bi sallallahu daal ko doon ne ko waaw na dem sangu ji li nga xam ne moom lañ war a njëkk a taxaw mooy isnaadu xadis bi boo xoolee Maalik mi ngi ko jëlee ibnu Shihab mu jële ko ci Urwatu bnu Zubayr mu wax ne ummu Sulaym dafa ma soxla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais waxul ibnu Urwa mi ci kan la ko jëlee maanaam kan moo ko nettali noonu ndax xam nañ ne maanaam fekkul xew-xew boobu noonu fekkul xew-xew bi ndax moom ab taabaa la fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem nag ñi nga xam ne ñoo nettali Muwatta day mel ne noonu lañ ko nettalee ba mu des ibnu Naafi ak ibnu Abil Wazir ad-Daaraqutni nee na moo la ñu nettali Muwatta ñëpp noonu lañ ko nettalee ba mu des ñoom ñaar noonu ñoom ñaar ñooñu dañ ko nettali jëlee ko ci ibnu Shihab mu jële ko ci Urwatu bnu Zubayr mu jële ko ci sayyidatuna Aïcha moo xam ne anna Ummu Sulaym nangam kon jàppal ne isnaad bi ki nga xam ne moo dox ci diggante bi mooy sayyidatuna Aïcha kon Urwatu bnu Zubayr mi ngi ko jëlee ci sayyidatuna Aïcha comme ni ko ñaar ñu nettalee
naka noonu it muslim génn na ko ak Abu Dawud ci beneen tariq boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Xaqil mu jëlee ko ci Zuhri mu jëlee ko ci Xurwa mu jëlee ko ci Aïcha moo xam ne Umma Sulaym kon boo xoolee jokkaan na foofu noonu ba ci Sayyidatuna Aïcha ci anam goo xam ne anam gu wér la moo wax ne yéen salama Ummu Sulaym nag d'abord moom ab saxaaba la wala mi ngi bokk ci saxaabiyaat yi nga xam ne yu baax yu ponkali ci la bokk maanaam jigéen ñi saxaaba yu mag yi ci la bokk moom mooy woy juru Anas ibn Malik mu siiw mi nga xam ne nekk na lu bëri bëri ci ay xadis bokk ci juróom ñi ëpp luñ nettali ci ay xadis moom mi mooy woy juróom bu jigéen bi yéen salama gàddaay ñoom Madina daf koo indi ci yéen salama ne ko kii dama la ko jox ngir mu tax ko yow di la liggéeyal moo tax Anas ibn Malik nekkoon ki ñu wax xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom Ummu Sulaym mi moom mooy woy juróom dafa wax nag ci xadis bi ne moom Ummu Sulaym dafa mas a ñëw ci yéen salama ne ko jigéen day gis li nga xam ne moom la góor di gis bu tëddee di nelaw ndax boobaa day sangu wala déet yéen daal ko fatwa ne ko waaw day sangu waaye nag nekkul ne jëmmi gént rek moom mooy war a sangu waaye ci sàttu mu daal di génn am ndox comme ni muy ñëwee ci xadis bi nga xam ne moo nekkaat ci ginnaaw mooy lam ko toon ne ko naam iza ra'at al ma'a kon ci sàttu mu daal di gis ndox bu gisee ndox daal ni ko góor di gisee boobaa war naa dem sangu ji bi loolu amee ne fa qaalat laha Aïcha uffin laki wa hal tara dhalika al mar'a nee na bi nga xam ne Ummu Sulaym dafa daal di wax loolu sayyidatuna Aïcha boobu ma nga foon ndax boo demee ci Muslim am na riwaaya boo xam ne nam ñëwee mooy wa Aïchatu indahu riwaaya boobu ne mi ngi ko jëlee ci Anas ibn Malik moo xam ne Ummu Sulaym dafa mas ñëw ci salama di ko laaj boo fekk sayyidatuna Aïcha ma nga foon kon sayyidatuna Aïcha ma nga foon toog moo tax bi nga ko laajee bàggal sayyidatuna Aïcha dafa daal di waxanteeg moom maanaam kii lay waxal Ummu Sulaym mi lay waxal ne ko uffin laki wa hal tara dhalika al mar'a baatu uffin nag dañ koy wax jubli ci maanaam jubloo inkaar maanaam jubloo weddi nit ki bu fekkee daa wax dafa li mel noonu alors baabu cosaan li muy firi cosaan mooy maanaam yokkat bu fekk nit daa wax dara wax joo xam ne andoo ci wala yu mel noonu nga ne ko uffin lak ma daal fan di wax ne lu mel noonu bul ko wax say wajur uffin nag baat bi ci cosaan li mu doon firi mooy ci lim yi nga xam ne moom mooy nekk ci ay we loolu la ñuy tuddee uff baat bi nag bëri na ay waxin maanaam mooy baatu uff ndax boo demee ca Sarh ba Nawawi bu Muslim wax na ne am na fukki waxin moom baat boobu noonu muy baatum uff maanaam am na fukki lugaat yoo xam ne des na ko waxee xëy na yooyu moom daanaka jërul di guddal bal sa luxaat yi sax am nañu ko dolli di ko dolli ba mu mat ñeen fukki luxa ci baat boobu ci naka lañ koy waxee waaye li gën a fiiru mooy baatu uffin mooy li gën a fiiw waaye baat la boo xam ne dañ koy wax jublu ci masalan bu fekkee nit ki da nga ko jubloo inkaar wala ba da nga ko jubloo xeeb wala yu mel noonu waaye bu fekkee al imam Baaji nee na bu fekkee fii nii lam ci jublu moom moo jàpp ne mooy inkaar gi wa hiya huna bi maana al inkaar dama da ko jubloo weddi rek ci wax gi nga xamee ne moom la wax lii nii am na beneen riwaaye boo xam ne moo ko gën a leeral daf ko wax ne ko fadaxti nisaa maanaam day mel ne gàcceel nga jigéen ñi ndax boo xoolee li ma koy laaj ñi day mel ne day loo xam ne wala boo dañ ci déggee ne jigéen ñi xëy na dañ ko daan rusa laaj wala yu mel noonu dañ koy su waxtaane surtout ci jotaay boo xam ne ay góor ña nga fa moo tax xëy na mu jàpp ne xëy na wari su ko laaj wala bu wari su ko tudd ci foo xam ne góor daf fay nekk léegi nag ci la waxee daane waxal tara dalika al mara maanaam ndax jigéen dana gis loolu ndax jigéen dana gis am ndox loolu la sayyidatuna Aïcha maanaam daf ko yéem loolu nag am na ku mel ne Ibn Abdul Bar nee na kon loolu may sañee dégg ne kon moom daw ko gis xam na ko nag ci daliloo ci ne kon am na ci jigéen ñoo xam ne duñu faral di génne am ndox loolu may na ko ci déggee waaye safaan bi moom la ci ku mel ne Ibnu Battal déggee mooy ne lan maanaam loolu dalil la ci ne jigéen ñëpp ko gis ndax nag yéen salama li mu koy bëgg a tontu waaye day mel ne ku mel ne Suyuti nee na amaana ñoom soxna yéen salama daawuñ ko gis ndax sax na ne yenente yi daawuñ gént ndax gént seytaan lay bàyyi ko te moo tax yenente yi suñu borom da leen ci musal amaana yi xusuusiya boobu dafa daal di laalaale seeni soxna ngir teral leen waaye loolu ñu bëri ci war a xam d'accord ci ndax dañuy wax ne moom xusuusiya du saxee ci dul dalil bu leer nañ te amul dalil bi ci ñëw kon xëy na Sayyidatuna Aïcha bul fàtte ne moom maanaam gone la woon bi yéen salama di jël booba gone la nga xam ne kon bi mu tàmbalee gis règle boobu mi ngi yéen salama loolu moo taxoon amaana kon mën na mucc ci di gént ndax gént ki nga waroon def rek mooy koo xam ne dem na ba màgg toll ci sëy te sëyul kooku nga faral di gis lu bëri bëri waaye koo xam ne bi muy màgg bi muy nekk mag di tàmbalee gis règle kooku fekk na ko ci loxol borom këram amaana mën na bañ a gis yu mel noonu waaye loolu li nga xam ne moom moo koy xaw a wedd nag mooy riwaay bi nga xam ne may waaj ñëw ci suñu kanam ñu jëlew ci Ummu Salama te moom boo xoolee mag la woon magum jëmuloon ndax bi muy Salama fekkoon na musay ba may doom moo tax xëy na amaana ñi ñenn ñi wax wane ne ñëpp dawuñ ko gis xëy na amaana mooy gën yoon a mën a maa nekkul ne ñëpp dañ daan faral di gént am na ñoo xam ne dawuñ ko gis
léegi bi mu waxee loolu bi mu waxee ne ndax loolu jigéen dana koy gis maanaam jigéen bu géntee ndax dana gis ndox wala déet yéen bi sax daan ne ko fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taribat yaminuk wa min ayna yakunu shabah maanaam lim na ko taribat yaminu ko nag loolu xeeti waxin la woo xam ne boo xoolee ba Sharh Nawawi nee na salafu salih dañ cee wuute maanaam salafu alxalaf yëpp dañ cee wuute sax ci baat boobu lan lay firi wax ju bëri bëri moom moo ci am ndax bu fekkee baatu taribat li muy firi maanaam mooy aajawoo wala boog ak ñàkk taribat yaminu maa bi wax naa da ngaa ñàkk day mel nag daf koo jubloo ñaanal ci dëgg-dëgg maanaam day mel daf koy ñaanal ak ñàkk waaye boo xool ci dëgg-dëgg da nga xam ne yéen salama jubluwu koo ñaanal ak ñàkk waaye day xeeti waxin woo xam ne arab daf koy baaxoo di wax nga xam ne baat bi boo xoolee ci zahir day mel ne ko da nga koy ñaanal alkane waaye ci dëgg-dëgg nag buggoo koo ñaanal loolu day am si lu bëri ba seen wax léeg-léeg ñu ne sakilat ka ummuk moom mel ne dañ lay ñaanal sa yaay daal lay yaradal wala lu mel ne laa abalak moom lay ñaanal sa baay daal defaat wala lu mel noonu yooyu xeeti waxin yoo xam dañ koy wax ci léeg-léeg bu ñu koy wax ngir jubloo weddi mbir wala wax ko ngir jubloo jajji bu fekk naa wax dara loo xam ne waroo ko wax wala boog jubloo ŋàññ wala yu mel noonu fekk jëmmi xibaara wax ji carrément nekku ne moom moo leen ñor moo tax mu ne ko taribat yaminuk wa min ayna yakunu shabah lim na ko wa min ayna yakunu shabah mooy da koo xamal ne da ko bëgg a saxal ne jigéen dana gént di gis am ndox ndax lan bu fekkee ne doom bu juddoo nuróo gi nga xam ne moom lay nuru yaayam loolu li ko waral mooy ci ndoxum jigéen yi moom lay génn moom lay bàyyi ko lii boo xoolee li ñuy wax xiyaas moom moo ci feeñ ndax da koo xamal ne jigéen bu fekkee buy sëy dana génne am ndox ba tax maanaam nuróo di faral di am ci diggante doom ak yaay maadaama loolu mi ngi am ci jimaax rek kon war na mën a am ci loo xam ne gént la kon bu géntee di sëy it war na mën a génne ndox boo demee ca saxiix bu muslim xadis bi nga xam ne da koo nettali ñu jële ko ci anas na xadis bi wax naa léegi jël nañ ko ci anas ibnu malik ci beneen turuq daf caa teg bi mu ne ko waxalta zalika marra fa qaala nabiyullahi naam fa min ayna yakunu shabah inna maa arrajuli galizun abyad wa maa ul marati raqiqun asfar fa min ayihima ala aw sabah yakunu minhu shabah loolu la ji teg maa daf caa teg na ko waaw tekki ne ko maanaam loolu moo waral nuróo di am ndax bu fekkee ndoxum góor day nekk loo xam ne lu tar lay doon lu far ba noppi weex bu fekkee ndoxum jigéen nag moom day nekk loo xam ne lu sew lay doon ba noppi nekk loo xam ne day gel léegi nag ñoom ñaar nag bu ci féete kaw rek maa ndoxuma góor gi ku jigéen buñ dajee ku ci féete kaw rek wala bëgg mu jiitu nee na doom ji moom lay nuru ana beneen waaye boo xam ne mi ngi ci muslim boobu mi ngi jële sayyidatuna Aïcha dafa wax ne wa hal yakunu shubha illa min xibali dhalika ida ala ma'uha ma'a ar-rajuli ashbaha al-waladu axwalahu wa ida ala ma'u ar-rajuli ma'aha ashbaha a'mamahu ba léegi riwaaya ba mi ngi ci muslim mooy ne bu fekkee ne maanaam ndoxam ku jigéen gi dafa féete kaw ndoxam ku góor ki doom ji da daal di nuru ay ndijaayam maanaam ci wàllug yaay bu fekkee ndoxam góor gi moom moo féete kaw nag mu daal di nuyu ay bàyyi taxam muy wàllug bàyyam ana beneen riwaaya boo xam ne muslim génn na ko ñu jële ko ci Sawbaan ci yahud ba nga xam ne dafa ñëw seen yéen soxna di ko laaj ay question ginnaaw ba nga ko laajee ginnaaw mën na ko dëggal nga ndax li ma la laaj ab yéen ci donc moom moo ko xam bokk na ci da nga xam ne laaj na ko yéen salama mu tontu mooy maanaam doom fan lay jugee yéen si tontu ko ne ko maa ul rajuli abyad wa maa ul marati asfar fa ida ijtamaha fa ala maniyu rajuli maniya al mara adkara bi isnillah wa ida ala maniyu rajuli maniyu al marati maniya rajul anasa bi isnillah loolu li wax mooy ba léegi daanaka moo wax ji doonte xaw ne fafaanu tuuti maa ndoxum góor day weex bu fekkee ndoxum jigéen moom day gel buñ dajee ne bu fekkee ndoxum góor moo féete kaw ndoxum jigéen ma doom ji day nekk góor bu fekkee ne jigéen ji moom moo féete kaw doom day nekk loo xam ne jigéen lay doon léegi ñaar xadis yooyu yëpp boo xoolee mi ngi ci saxee muslim te liñ ci mën a déggee mooy ne bu fekkee ndoxum góor mi dafa jiitu doom ja góor lay doon te naka noonu day nuru ay bàyyi taxam maanaam ay wàllu baayam bu fekkee ne ndoxum jigéen moom moo jiitu doom ji jigéen lay doon ba noppi day nuru ay lijaayam leen loolu nag boo xoolee day mel ne li nga xam ne mooy waaxee daf koy dàq ndax léeg-léegi man nga gis doom joo xam ne góor la ba noppi mu nuru ay lijaayam maa mu nuru yaayam ak yu mel noonu man nga gis it doom joo xam ne jigéen la ba noppi mu nuru baayam wala ay bàyyi taxam moo tax kon faaw ñu jéem a tawil ñaari xadis yi boo ko ne ñu koy tawilee ku mel ne al-Qurtubi day wane ne xadis Sawbaan li mu wax ne fa ala maniyu rajuli xalaa googu uluwu googu jublu ci maanaam mu féete kaw bu ñaar ndox dajee waaye daf cee jublu
li ñuy wax maanaam mooy as-sabxu lañ ci di jublu dafa wax ne maanaam ndoxum góor bu fekkee moom moo jiitu doom ja góor lay doon waaye foofu jublu ci ulu gi nga xam ne moom mooy féete kaw kon ndoxum góor bu fekkee dafa jiitu doom ja góor lay doon bu fekkee nag buñ dajeeloon ak moom ba féete kaw nag doom ja moom lay nurool boo demee ca téere bi tudd alxabas Ibnul Arabi taalif ko wax na ca lu am solo muy ginnaaw ba nga xamee wane ne ñaari xadis dafa am taxaarut ci naka lañ koy déggee dafa am liñ koy boolee mooy dañuy wax ne ñaari ndox yi muy ndoxum góor ndoxum jigéen dafa am buñ dajee dafa am ñeenti anam yu mën a nekkee ba ci njëkk mooy ndoxum góor mi njëkk génn muy benn ñaareel ba ndoxum jigéen mi njëkk génn ñetteel ba ndoxum góor mi moo njëkk a génn waaye naka noonu mu ëpp it maanaam ginnaaw ban dajee ndoxum góor mi mu ëpp ñeenteel ba ndoxum jigéen mi mu ëpp waaw bu mën a doon maanaam moo xam ba nga xam ne ndoxum góor yi moo jiitu wala bu jigéen moo jiitu lu mën a fa ban dajee bee mën na ëpp muy waxoon boo xoolee ko muy ñeent anam bee mën naa njëkk a génn bee mën naa njëkk a génn bu dajee bee mën na ëpp bee mën na ko ëpp léegi nag mu wax ne bu fekkee ne ndoxum góor yi moo njëkk a génn boobaa moom mooy féete kaw léegi yooyu jënd bu fekkee daf cee boole daal di ëpp nag maanaam ëpp boole ci boobaa xam ne doom de góor lay doon te itam bàyyam lay nuru wala ay bàyyi taxam jëm noonu ndax lan doom de góor lay doon ngir ne moom moo njëkk a génn li tax muy nuru ay bàyyam it ngir ne moom moo ëpp doole comme moom moo not bu fekkee nag ndoxum jigéen moom moo njëkk a génn te itam moom moo ëpp ndoxum góor mi boobaa safaan bi mooy am maanaam doom ja bu juddoo jigéen lay doon ngir la ndoxum jigéen gi moom moo njëkk a génn naka noonu ay nijaay moom lay nuru ngir ne moom moo not boole ci bu fekkee ne ndoxum góor yi moo njëkk a génn waaye nag ndoxum jigéen ba mu génnee ci ginnaaw ba moo ko ëpp doole daat koy not boobaa doom ja bu juddee góor lay doon ngir lan ndoxum góor yi moo njëkk a génn waaye ay nijaayam moom lay nuru ngir lan ndoxum jigéen ba moom moo not moom moo ëpp doole bu fekkee ne ndoxum jigéen bi moo njëkk a génn waaye ndoxum góor yi ginnaaw ba mu génnee moo ko not ëpp ko doole boobaay safaan bi mooy am mooy doom ja jigéen lay doon ngir ne la ndoxum jigéen ba moo jiitu waaye ay bàyyi taxam lay nuru ngir ne ndoxum góor moom moo not kon loolu nga xam ne Ibnul Arabi wax na ko càkkantal bu am solo la te itam bu tënku la bu leer la boo xam ne moom rek la ko gisee ci mboolem suba nga xam dellu naa ci te itam mu nekk loo xam ne soo koy dégg nga xam ne kon mboolem li nga xam ne day nuru taxaarut ci ñaari xadis yooyu nekkul taxaarut maanaam daal jàppal ne bu fekkee doom ja nekk góor nekk jigéen loolu day aajowoo ci kan moo njëkk a génneel am ndox fa lay aajowoo bu fekkee ne nuru ga nag moom ko ëpp doole rek ñoom ñaar kooku la doom ja di nuru moo tax léegi gis doom ji léeg-léeg mu nuru baayam léeg-léeg mu nuru yaayam ak yu mel noonu kon loolu mooy min ayna yakunu shabah bu fekkee ne comme fiqh bi nga xam ne moo nekk ci masala bii nii wala xadis bi nga xam ne moo lañ toll mooy ne jigéen bu fekkee dafa daal di génn mën yu ndax day sangu wala déet boobaa bu day sangu loolu moom leer na ni ngi leeree ci fatwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom jàppal ne kenn wuti wu ci maanaam ñëpp dëppoo nañ ci boo demee ci Izkar bi Ibn Arabi wax na ne loolu war a xam yëpp dëppoo nañ ci boo demee ci An-Nawawi wax na ko kon loolu amul benn wuute ci ne jigéen ak góor ñu yem ko képp koo xam da ngaa tëdd daal di génn mën yu sanfar daf lay war nga xam ne ku ci sayit sanfar daf lay war loolu moom jàppal ne ijma am na ci mu daal wax ne wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Zaynab binti Abi Salama an Ummi Salama zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha qalat jaat Ummu Sulaym imraatu Abi Talha al-Ansari ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qalat ya rasulallahi inna allaha la yastahi min al-haqq hal ala al-mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalaman fa qala na'am idha ra'at al-ma bu fekkee xadis bi imam Malik mi ngi jëlee ci Hisham ibn Urwa mu jëlee ko ci baayam Urwa mu jëlee ko ci Zeynab mi nga xam ne doom la ci Abu Salama mu jëlee ko ci Ummu Salama mii moom mooy yaayam maanaam Zeynab mii jàppal ne doomi Ummu Salama mii la ndax Abu Salama mooy baayam Abu Salama moom moo nekkoon soxna Ummu Salama kon Zeynab mii jàppal ne moom ab saxaabi la moom turam moo nekkoon Barra waaye wax na yéen Salama moom moo ko tuddee Zeynab ndax dafa dencoon waajuram di Ummu Salama kon Ummu Salama mi ginnaaw ba nga xamee ne ki ko yoroon jëkkëram di Abu Salama dafa faatu yéen Salama daf ko daal di denc nga xam ne kon Zeynab doomi jiitle la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yéen daal ko tuddee Zeynab moom nag ab saxaabiya la maanaam am na ruya ndax moom mi ngi gën a àdduna ca foofee ca Xabasa bi nga xamee ne saxaaba yi nekkoon foofee ca Makka gàddaay jëm Xabasa ca la gënee àdduna nettali na jële ci yéen Salama naka noonu nettali na jële ci yaayam surtout kon xadis bi ñuy tiim nii nettali na jële ci Sayyidatuna Aïcha ak ñeneen mbooloo nettali na jële ci moom ku ci mel ne Urwa ak Abu Salama ak Abu Ubayda ibn Abdillahi ibni Samaa moom sax doomam la kon nettali na jële ci yaayam moom mi ngi fi jógee nag année 73 ci gàddaay gi année boobu nga xam ne wax nañu seen Ibnu Omar moom it ci la fi jógee
waaye Ibnu Umar moom moo njëkk a faat Ibnu Umar ndax Ibnu Umar fekke ne janaasam léegi nag Zeynab mi moom moo jëlee ci yaayam dayaam di Ummu Salama di nekk soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jaat Ummu Salama imraatu Abi Talha al-Ansari ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah inna allaha la yastahi min al-haqq boo xoolee li muy wax nii mooy li nga xam ne mooy moom moo jàlloon léegi ci Sayyidatuna Aïcha même xista bi benn la bu jàpp ne day ñaari xista dafa wax ne Ummu Salama dafa mos a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Salama wax na ne mooy soxna Abu Talha al-Ansari di waay juri Anas ibn Malik léegi nag boo xoolee xista bi war a xam wuti nañ ci maa ni mu ñëwee fii wane ne Ummu Salama moom moo ko nettali comme moom day mel ne moom moo fekkoon xista ba te ni mu jàllee léegi ñu jël ko Sayyidatuna Aïcha day mel Sayyidatuna Aïcha moom moo fekkoon xista ba loolu war a xam wuti nañ ci ku mel ne Al-Qaadi Iyaad nee na ñu bëri ci xulumaal xadiis dañu wane ne xista bi ci li nga xam ne moom moo wér mooy Ummu Salama moom moo ko fekki waaye Sayyidatuna Aïcha moom fekkiwu ko te loolu xëy na boo demee Sahih Bukhari moom génnewul xadiisu Sayyidatuna Aïcha bi waaye xadiisu Ummu Salama bi moom la génnee doonte xadiisu wax Sayyidatuna Aïcha nag moom ku ni ko Imaam Maalik génnee naka noonu boo nee sa musi na nga ko fekk am na ci tarix boo xam ne ko jëlee Anas comme juñu naa ko ci ginnaaw moo xam ne Ummu Salama ba sama si Salama fekk booba Sayyidatuna Aïcha ma nga fa kon boo xoolee wuuteeg xisa yi la ñee nettali jële ci gee ñee nettali jële ci gee waaye ku mel ne Ibnul Arabi nettali leen ci Az-Zuhri moo xam ne maanaam ñaari waay yëpp wér na maa bu ci nekk rek wér na muy bu Ummu Salama bi naka noonu bu Sayyidatuna Aïcha bi moo tax war a xam ni ñu ko dëppalee mooy day nekk benn xissa boo xam ne ñu ñëwaat ñëpp dañu ko fekkoon maanaam Ummu Salama bi muy Yonent Salama di ko laaj booba dafaa fekkoon Sayyidatuna Aïcha fekkoon fa Ummu Salama ndax mu dara li wan loolu dafa jomb ndax ñu ñëpp ay soxnaam lañ kon yoon la ñu bokk benn jotaay mu ñëw daal leen fi fekk loolu mooy li nga xam ne noonu la war a xam-xam yi dëppalee xëy na loolu mooy gën a jàppane ci bëgg a lëngal waaye bale ni ko ñenn ñi di defee ndax maanaam ma ne ko boole ci la amul benn werante rek kon day mel ne kon benn la léegi nag bi Ummu Salama ñëwee dafa wax Yonent Salama ne ko li mu wax fii mooy fa qaala ya rasulallah inna allaha la yastahi min al-haqq maanaam daf ko tàmbalee ci wax jii nii ngir lan xëy na li muy bëgg a laaj day nekk mbir moo xam ne jigéen ñi dañ ko daan laaj wala boo xëy na mbir la moo xam ne des koy rusoo wax léegi-léegi moo tax mu tàmbalee ko ci ne yow Yonent Yàlla mi si borom kat durus li nga xam ne moom mooy dëgg léegi nag li mu wax ne inna allaha la yastahi min al-haqq loolu boo ko ci alquran la alquran wax na ko ci suuratul Baqara inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'uda si borom durus mu joxe misaal lu mel ne yow loolu nag war a xam wax naka lañ koy déggee day nekk problème ndax inna allaha la yastahi min al-haqq day mel ne mafhum bi mooy ne kon mën na rus leneen lu bokk ak dëgg waaw si borom bu fekkee dëgg man du ko rus waaye lu du dëgg mën na koo rus moo tax war a xam xëy wax ne li mu wax mooy ne suñ borom maanaam du digle nit ki di rus ci loo xam ne di rus ci kersa maanaam suñ borom digle wut kersa ci loo xamee ne mbirum sharia la xam nga jëmi kersa moom lu baax la bal ci gëm yàlla la bokk comme ni ñëwee ci hadis ba waaye nag ci sarta mu ne kersa goo xam ne nekk loo xam ne mbirum sharia wala bokk muy kersa goo xam sharia moom moo ko diglee mooy ne nit ki di wàcce boppam di suufee boppam ak di ndax kersa bi ñu ko waxee maanaam mooy soppeeku bi nga xam ne da dikkee léegi ak damm wala mu yëg gi muy yëg ak toroxte ci biiram ci kanam ñoo xam ne ay kilifaam wala yu mel noonu léegi bu fekkee ne day loo xam ne day mbirum sharia nag moom foofu amul kersa moo taxoon mu ne ko suñu borom du rus loo xam ne ak dëgg la maa lépp loo xam ne ak dëgg la daal foofu kersa amu fa moo tax Albaaji wax ne ay laa ya'muru bil xayaa'i fii aw laa yamtani' min dikrihi imtinaa'ul mustahi maa lépp loo xam ne dëgg la wala boog lu ñu war a wax la du ko rusoo wax comme ni nga xam nit ko amee kersa day daal da koy bañ a wax ndax kersa bu fekkee nit ki daf ko dal loolee daf koy bàyyi léegi bu fekkee nag loo xam ne dëgg la nag moom bu du nekk loo xam daf koy bàyyi bala boo xam te dañuy wax ne la xayaa fi diin maanaam kersa amul ci diine loolu bu ñu ko waxee loolu li ñu koy déggee mooy ci mbir moo xam ne mënu ñàkk la faaw nit ki dafa war a xam ndax bu fekkee nit ki dafa réeré mbirum diine foofu dafa war laaj bal loolu sax bu fekkee daf koo bañ a laaj bañ koo xam ay mel ngir nañ kersa la loolu day su tuddee kersa bal loolu du nekk kersa waaye day nekk loo xam ne jëfi seytaane la mooy léegi-léegi nit ki masalan surtout jigéen ñi day gën a dal seen mbirum diine dañ koy umpale mais dañ koy du sa laaj fekk loolu maanaam loolu nekkul lu jaadu wala masalan suñ borom buñ nekkee ci seen weer war a gis règle yu mel noonu léeg-léeg ñu ne dañuy julli ànd nañ di julli boog mel ne kuy julli boog ngir na dañuy am kersa dañuy julli yu mel noonu yooyu yëpp kii la kon boo demee ci Buxaari yi ci kitaabul ilmi xadis bi dugal na ko fa bokk na la mu wax jële ko ci Mujaahid moo wax ne xam-xam ku koy sàkku mooy koo xamee ne maanaam amul kersa mooy dafa xam laa yata'allamu al-ilma mustahin loolu ñu ko déggee mooy
bu fekkee mbiru xam-xam moom fa amul kersa léeg-léeg sax nit ñi masalan dañuy rus laaj yenn yi wala boog ñu laaj la yow xataa mufti bi sax nga rus àgg ci yenn yi fekk loolu bu fekkee xam-xam amul kersa noonu lañ koy déggee naka noonu nga sol la fay taaliq mi nga xam ne muslim génn na ko mu wax ne Sayyidina Aïcha dafa wax ne ni'man nisaa'ul ansaar ndax lan maanaam kersa taxulee na ñàkk yi tëwoo seen diine maa li ñu am kersa siwul ñuy laaj seen mbirum diine am beneen riwaaya boo xam dafa wax ne rahimallahu nisaa al ansar lam yamna'unna al hayaa an amri diinihin boo xam ne nekk na ko ci buntu boobu noonu muslim yi génn na ko léegi nag kon ni ma waxee léegi daf koo laytaayal loolu ngir xëy na li muy bëgg a laaj moo tax ma ne suñu borom kat du rus loo xam ne dëgg la ci la waxee nag hal ala al mar'ati min ghusl idha hiya ihtalamat fa qaala na'am idha ra'at al ma maanaam ne ko ndax jigéen bu fekkee dafa gént sangu far daf koy war mu ne ko waaw bu fekkee dafa génne am ndox kon gis nga na'am idha ra'at al ma bu fekkee xëy na dafa gént di génne am ndox loolu sangu du war du ci war loolu moom ijmaa la moom itam góor jigéen ñoo ci am bu fekkoon nga doon gént di sëy mais nag dara génnal ci yow boobaa sangu far du la war waaye fekkee nag dara génne ci yow nag nga yow gis sa yére tooy boobaa sangu far da lay war moo xam day góor wala muy jigéen loolu wax naa la léegi ne la war a xam yépp dëppoo nañ ci te xadis bi it daf cee leer nañ ñi boo demee ca saxiixaani muy Buxaari ak Muslim xadis bi ñu ne ñëpp dëppoo nañ ci génne ko ci ay Muslim moom génne ko ci ay turuq yoo xam ne yu wóote la doonte léeg-léegi day am ay siyaadaat maanaam ay wuute ci riwaayaat yi naka noonu Ahmad bin Hanbal génn na ko riwaayaat yi moom day faral di wuute waaye maxna yi daanaka boo xoolee benn la boo demee ci Ahmad am na ci riwaaya boo xam ne Ummu Salama dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ginnaaw ba nga xamee ne maanaam tontu na ko ci bàggal Ummu Salama dafa laaj Yonent bi ne ko ndax jigéen dana génn am ndox wa hal lil mar'ati ma comme boo xoolee day mel ne mooy la Sayyidatuna Aïcha waxoon moo tax war a xam ne wuute ci comme ni mu jaaree léegi xadis bi ñu ñaa kallat ci ndax day mel ne muraajaa bi day mel ñu ñaa ñëpp dañ ko def ndax foofu Ummu Salama dafa laaj Yonent bi wa hal lil mar'ati ma bi nga ko laajee ma laaj ko noonu daane kunna shaqaa'iqu rijaal boo demee ci Abdu Rasaaq it génn na ko ci beneen anam boo xam ne bi mu ko laajee daf ko tontu ne ko idaa ra'at ihdaa kunna al maa kama yaraahu rajul boobaa na dem sangu ji boo demee ci Buxaari yi génn na ko ci beneen anam boo xam ne Ummu Salama dafa daal di wax Ummu Sulaym ne ko fadaxti nisaa comme ni ko Sayyida Aïcha waxee fee ne ko uffin laki Ummu Sulaym noonu la waxee ne ko fadaxti nisaa moo tax kon war a xam woon na ni maanaam xiste maanaam ñoom ñaar kan la ci kon day mel ci dëgg-dëgg ne kenn ni la nag ndax ñooñu boo xoolee ñoo bokk même liñ koy wax kee da wax le kee wax la léegi moo tax ñi di lënga wane ne li wér mooy bee waaye bee wérul waaye ñu koy jëm defal day mel ne ñoo ñëpp ña nga fa woon xëy ne muraaja xam ñoo ñëpp ñoo ko defoon rek bi waxee ñoo ñëpp dal ci kawam kenn ko ne wax ko lu mel noonu léegi nag xadis bi boo ko lañ ci jàngee mooy kon jigéen dana génn am ndox loolu it léeg-léeg nii da la koy laaj ndax jigéen mën na génn ma yu mel noonu waaw jigéen da génn am ndox loolu daf cee leer na xam isaa raat al ma kon dana koy génne am na ñoo xam ne wax na jigéen nag moom mën na gént waaye du génn am ndox maanaam séeri ci la génn am ndox ñen day wax ne isaa raat bi bi max na isaa alimat ay wax ji boo xoolee raxif la maanaam tegul fenn kon dana ko génne ca dëggantaan bu fekkee nag sangu fara yi daf ko weer bu fekkee ndox ma génn na loolu it jàppal ne wuute amul léegi xadis bi ne bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko jàngee comme faida mooy ne jigéen ñi yittewoo gi nga xam ne daanaka yittewoo seen mbirum diine ca yooya jamono nga xam ne lépp li nga xam nañ ko daal di laaj kon suñu mbokk jigéen ñi war nañ cee gën a bàyyi xel te xam ne jigéen amul rus lépp nag da nga koo xamul loo war laaj la fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuuna yéen bi wax na ci xadis boo xam ne dafa wax ne shifaa'ul ayyi as-su'aalu waaye nit ki bu xamul lii saafara ngir daal mooy laaj kon jigéen ñi war nañ di yittewoo seen mbirum diine naka noonu ne xista bi ni mu amee ci Ummu Sulaym mu ñëw di laaj naka noonu la amee ci yeneen jigéen yoo xam ne ni dal na leen ñu ñëw di laaj Yonent salama ci même masala bii nii ndax boo demee ca Ahmad ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja am na xadis boo xam ne net ñi ngi la ko ci Xawla bintu Hakim muy Yonent salama di ko laaj même loolu maanaam ndax jigéen bu fekkee dafa génn comme ni góor yi géntee ndax day sangu wala déet bi waxee Yonent salama ne ko bu fekkee ne dafa génne am maniwu sangu daf koy war mooy li mu wax ne laysa alayha guslun hatta tunzil kama yunsil ar-rajul kama laysa ala rajul guslun idha ra'a dhalika wa lam yunsil naka noonu nettali nañ ko ci Sahla bintu Suhayl boo xam ne Tabaari moom moo ko génne naka noonu nettali nañ ko ci Busra bintu Safwan ci loo xam ne Ibn Abi Shayba génne na ko kon boo xoolee ñooñu day mel ne ko ñeent jigéen nañ yoo xam ne bu ci nekk lu mel noonu dal na leen muy ñëw di laaj salama ci seen mbir moo xam ne seen i jagoo te loolu xam mbir la moo xam ne jigéen ñi dañ ko baaxoo di rus waaye lu mën a xew ñoom xam nañu comme que seen da leen dal
te war nañ koo xam maa war nañoo xam seen mbirum diine kon moo tax dañuy ñëw daal koy laaj ci yéen salama kon loolu jigéen ñi ab darsu lañ ñeel leen bu nu bi tege mu tàmbalee ci jaamiu xuslil janaaba moo xam ne xaddathani yaxya an malik an nafi an abdullah ibni omar kaana yaqulu la ba'sa an yaxtasila bi fadli almarati ma lam takun xaidan aw junuban bunt bi dafa ko tuddee jaamiu xuslil janaaba bul fàtte ne daanaka buntu bu muy jeexal day def benn jaami boo xam day dajale ay masal yoo xam day fasantikoo ca buntu booba ñoom ko defe woon ca waxtu ya defe woon ko ca laab ga noonu la defee ci sangu janaba mu tàmbalee ci nettali xarit bi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci Naafi mu jëlee Abdullah ibn Umar mu wax ne daana wax ne maanaam dara nekku ci nit ki di sangu ci desitu jigéen lu dul ne dafa gis mbërëg wala bu mu gis janaba maanaam jigéen bu fekkee dafa utiliser am ndox ba noppee yow mën nga koy utiliser ba la neexee lu dul ne dafa gis régal wala boog mu amee janaba bu fekkee dafa daa toll ci moment boobu moom boobaa du dagan masalam utiliser desitu jigéen loolu war a xam nañ cee wuti bu métti métti boo xam ne bëri na ay wax yu ci am waaye nag bu ñu fàttale ko loolu taxawoon nañ koy ci jamono yi ñu tollee ci buntu laab waaye li nga xam ne moom la jumhur wax mooy ne loolu dagan na dara nekku ci waxataa si bi sax du leen ci fekk ñoom waaye li nga xam ne moom la Abdullah ibn Umar wax nii ni nga xam ne moom daf koy tere loolu jumhur dañ caa wute moom na daf koy sib doon sib ko am nañu koy topp ku ci mel ne al Awzaa'i ak ñeneen mbooloo mu néew waaye li nga xam ne moom la mboolem saxaaba yo ak taabi'in ñu seen ginnaaw mooy ne loolu dagan na dara nekku ci ku mel ne Ahmad ibn Hanbal nag nga xam ne moom kenn la ci borom mazahib arbaa moom daf koy sib bu fekkee jigéen ji dafa wéet ak ndox ma maanaam xam noon jàpp wala xam noon sangu moom rek moo fi nekkoon boobaa moom daf koy sib waaye li nga xam ne moom la jumhur wax loolu mooy li wér ci masala bi ndax taxawoon nañ ci ban tollee foofu ahadis yi nga xam ne dañuy di war a ñu salama daana sangu ak sayyidatuna Aïcha ak bal ak sayyidatuna Maymuna soon xadis bi nga xam ne mi ngi saxiixaan yi njëriñ Aïcha moo wax ne daanaa sangu ak yéen salama ci benn ndab kon maadaama ñi ngi sangu la ci benn ndab rek kon day mel ne kon kenn ko mi ngi sangu ci su moromam moo tax kon loolu moom jàppal dara ñëw ci te itam bu fekkee daana sangu it ana si waay yoo xam ne dañuy ñëw ne daana sangu janaba nga xam ne kon tënku yi ngi dëgg bu fekkee daa amee janaba loolu du ci dara kon li wér mooy ne defi jigéen ñi ki mën na koo utiliser moo xam dafa gis régal wala ba dafa amee janaba dara ñëw ko ci ba tegaat mooy wa haddathana an Malik an Nafi an Abdullah ibn Umar kaana yaxraqu fi sawb wa huwa junub summa yusalli fiihi ba léegi mu jëlee ko ci Naafi mu wax ne Abdullah ibn Umar daana ñàkk ci biir ay yëram te fekk boobu da amee janaba daal di julli ci biir yëre yooyu noonu maa fii li mu la bëgg a jàngal mooy ne ñàkkum soo amee daa amee janaba loolu laab la loolu jàpp ne wuute ci war a xam yëpp dëppoo nañ ci ne nit ki ba amee janaba aw ñàkkam teewul laab na loolu wuute amu ci ndax jullit moom dañuy jàpp ne ku laab la kon bàyyi ko ci moom lépp lu laab la allahumma lu dul li nga xam ne moom nga xam mooy xel sobe yi nga xam ne mooy génn ci moom te loolu bokk na li nga xam ne moom moo koy dëggal mooy xadis bi nga xam ne mi ngi ci saxiixaan yi ñu jëlee ko Abu Hurayra moo wax ne dafa masoon nekk ci lenn ci mbeddi Madina yi ginnaaw mu daal day Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu dajee moom dafa daal di rocceeku fekk boo daa amoon janaba bi mu rocceeku daal dem sangu ji daal di ñëwaat bi mu ñëw daal ko laaj ne ko foo nekkoon mu ne ko day bi nga dajee man damaa amee woon janaba ma sib di toog ak yow te fekk loolu yuruma ak laab bi wax Yonent daal ne ko subhanallah innal mu'min la yanjus maanaam ab jullit ka nekkul koo xam ne day sobewu maanaam nekkul yow sa jëm moo sobewu waaw nekkul si maanaam digal gi ñu digal nga dem sang loolu tekkul yow sa jëm yi daal sobewu ci jamono yi ba ku la rek kon day mel ne kon sobewu na déedéet digawut noonu bu fekkee ne ahlu zahir ñoom dañu wane ne loolu jullit la ñeel sukkandiku ngi sukkandiku ci xadis bi innal mu'min la yanjus ngi sukkandiku ci mafhum bi kon bu fekkee ab yéefar moom sobe la ko law ñaqam sobe la di ko dëggalee li fi mu war a wax ne innamal mushrikuuna najas ñoom laay boobu dañuy boole ak xadis bi ngir wane ne kon ab yéefar moom kooku sobe la waaye bu fekkee jumhur ñoom it jàqale ni diggante kooku nekk ab jullit wala nekk bu yéefar bu fekkee laay boobu ni ñu koy déggee moom dañuy wax ne sobe si foofu noona sobe pas-pas la moo tax muy wax pas-pas maanaam seen pas-pas si boppam moo nekk loo xam ne sobe la waaye nekkul ne seen i jëmm la te loolu bokkoon li koy gën a dëggal mooy suñu borom daganal yi mu daganal ñu takk jigéen joo xam ne ko la jullit mooy ni sa ahlu kitaab yi yaat yi daganal ci jullit mu takk leen te bu leen takkee day jaxasoo ak ñoom te xëy na buy sëy ak ñoom ak yu mel noonu seen aw ñàkkam man nañ laaj yu mel noonu te war a xam dëppoo nañ ci ne nekkul ne sanxor daf lay war ci laal gi nga koy laal wala yu mel noonu allahuma lu dul rek li nga xam ne moom mooy war ci sëy gi nga sëy ak moom bu fekkee xadis bi tege moo wax ne wa haddathana an Malik an Nafi an Abdullah ibn Umar kaana yaghsilu jawaarihi rijlayhi wa yu'tinahu al-khumrata wa hunna huyyad ba léegi bii mi ngi ko jëlee ci Nafi moo wax ne Abdullah ibn Umar ay jëbeeram jëbeer bi ñu ko waxee mooy jàmbu jigéen daanañ ko raxasal ay tànkam di ko jox alxumra bu ñu ko waxee maanaam mooy sajaada gu ndaw koo xam ni ki def ci julli sajaada gu ndaw law goo xam ni ki def ci julli loolu lañ tuddee alxumra
bu fekkee ne sijaada gu mag ñu tuddee ko alxasir ma li nga wax romb jaan ci wolof kon daanañ ko raxasal ay tànkam di ko jox sijaada mu koy jël te fekk jamono yooyu ñu ngi gis régal ba léegi fii lépp li mu la bëgg a xam rek mooy jigéen bu tollee foofu noonu mooy waxtu gis régal nekkul ne jëmmam day sobe wala mel noonu sobe te mooy lay génn ci moom waaye jëmmam mu nekkul loo xam ne sobe la moo tax ñu koy mën di raxasal ay tànkam bu noppee muy julli ndax boo demee ca jëneen ci sax na moo xam ne loolu ci njàpp la woon moom bu daan njàpp ñu koy raxasal ay tànkam wala mel noonu loolu bokk na li nga xam ne moom moo koy gën a dëgg mooy xadis bi nga xam ne mi ngi ci muslim ñu jëlee ko ci Abu Hurayra moo wax ne ñun sax dafa mas a nekk ci jàkka ji di julli daal di wax Aïcha ne ko jottali ma sama yére bi naawilini as-sawba bi waxee mu ne ko damaa gis régal man jàpp na xëy na wuru ko mën a laal ci loo xamee ne ko régal gi nekkul ci sa loxo jottali ma ko mu la ko jottali kon jigéen bu gisee régal maanaam donte li ñuy tere rek maanaam mooy séeg moom waaye amaa di jaxasoo mooy mel noonu loolu moom kenn tëralu ko ci lislaam jaahil ñu daan def jigéen bu gisee régal dañ ko daal di beru carrément nga xam ne daawuñ jëflante moom du dara duñ tëdd ak moom duñ lekk ak moom duñ def ak moom dara naan dañ mel daal jëmmam moo sobewu l'islam daf koy jële war ne nag maanaam mën ngeen def ak moom lépp ba mu def nag li ñuy wax mooy sëy bi tege moo xam ne wa su'ila Maalik an rajulin lahu niswa wa jawaari hal yata'uhunna jami'an qabla an yaxtasil fa qaala laa ba'sa an yusiba ar-rajulu jaariyatayhi qabla an yaxtasil fa amma an-nisaa'u al-haraa'ir fa yukrahu an yusiba ar-rajulu al-mar'ata al-hurrata fi yawmi al-ukhra fa amma an yusiba al-jaariyata thumma yusiba al-ukhra wa huwa junub fala ba'sa bi dhalik dafa ne imaam lañ ko laaj ne ko góor ndax dagan na wala góor woon dafa am ay soxna yu bëri wala boog ay jébéer yu bëri ndax dagan na muy jotee ñoom ci benn sangu masala mu sëy kii njëkk muy sangu mu sëyaat ak kee mu noppee sëyaat ak kee doo ko sangoo di déet moo xam day ñaar wala boog mbooloo mu ne bu fekkee ay jébéer lañ ay jaami jigéen boobaa moom dagan na mën na koo def maanaam masala mën na sëy kii njëkk muy sangu mu sëy ak kee mu noppee daal sëyaat ak kee loolu mën na nekk maanaam li mu wax fii maanaam sëy sëyaat di do ak sangu du ko seen liggéey loolu dagan na dagan loolu jàpp ne amul ak wuute li mu teg daane bu fekkee ne ay jigéen lañ yoo xam ne ay góor lañ wala ay soxnaam yoo xam ne ay góor lañ boobaa damay sib mu sëy kenn ci bis boo xam ne keneen moom moo aaye woon sib góor na jàpp ne sib ko xaraamal la maanaam li mu ko wax ne bu fekkee da ngay am ay góor yoo xam ne dañuy sëy yow ma ay soxna ñuy ay ayloo maanaam du dagan bis bi nga xamee ne diw moom moo aaye ngay sëy keneen ci bis booba loolu moom jàpp ne lu xaraam la sib gi foofu sib ko xaraamal la allahuma lu dul ne moom moo di jox ndigal léeg-léeg ñu bëri ba dañ la koy laaj masalan ne la bu fekkee soxna si dafa toll diggante boo xam mënu sëy ak moom dafa feebar wala boog dafa gis ngant wala mel noonu te xëy na guddi googu bëgg nga maa yënga sa bopp bëgg nga sëy boobaa du dara ngay bàyyi ko ci kii di dem ci kër allahuma lu dul ne moom moo la jox ndigal bu la joxee ndigal nag mën koo def bokk la li war a ne bu la joxee ndigal mën nga koo def mais xadis bi nga xam ne xadis la boo xam ne bu wér la ndax ñu salama mas naa wër ay soxnaam ci benn guddi ci benn sangu xadis boobu mi ngi ci asaxi xaani xadis boo xam noonu koy déggee rek ci ne maanaam benn daam ñoo xam ne ñu salama loolu aslan wëru ko maanaam séddale am ay fanaanam ci ay soxnaam loolu wëru ko doon dafa daan def ngir lan ngir teranga bu fekkee dañoo xam ne daf ko war comme ñun ñu waree ñu ne kon daf koo defoon ci seen ndigal ñoom waaye nag li nga xam ne nag moom la war a xam di wax mooy ci nit ki bu fekkee dafa sëy ginnaaw mu bëgg a sëyaat moo xam kam doon sëyal la bëgg a sëyaat wala boog keneen la mu jàpp njëkk muy sëyaat ndax ni mu ñëwee ba léegi ca xadis ba in si wax ne isa ata ahadukum ahlahu summa arada an yaxuda falyatawadda xadis boobu muslim nett na ko ak ashabu sunan mooy ne bu kenn ci yéen bu fekkee daal sëy soxnaam ginnaaw mu daal di bëgg a sëyaat na dem jàpp ji waxoon nañ ci ginnaaw nit ki bu fekkee dafa sëy na ko na bëgg a nelaw it na jàpp ji ndax noonu bu bëggee sëyaat ndax xëy la boo fa am ne an war waxoon ne jàpp gi foofu day tax mu gën a amaat ci sawarte ci mën a sëyaat bu fekkee xëy na jàpp it moom bëgg nañ mu raxas ab sawukaayam ngir mën a sëyaat ñaaree moom faaw na ci def benn bala am na ñoo xam ne bu fekkee day sëyaat ak keneen ku bëgg comme njëkkoon a sëyal boobaa day war mu raxas sàkkaram ngir lan bañ a dugal sobe ci pëyum keneen waaye wax jooju ndax sa li wér mooy nekkul loo xam lu war lay doon ndax ngi sukk nañu xadis ba rek maa seetewul nga bëgg a sëyaat ak keneen wala bëgg nga sëyaat nga sëya doon kon benn bu mën a jàpp moo gën bu jàppul it mu daal di raxas sàkkaram bu ko defut it dara nekku ca mu daal wax ne wa su'ila Maalik an rajulin junubin wudi'a lahu ma yaxtasilu bihi fasaha fa daxala usbu'ahu fihi li ya'rifa harra al-ma'i min bardihi qala Maalik in lam yakun asaba usbu'ahu adan fala ara dhalika yunajjis alayhi al-ma' bale waa jox nañ ko tànkal am ndox ngir mu war cee sangu xëy na ginnaaw ma mu daal jël loo xam daal koy dugal ci biir li ne fasaha te loolu du ci dara moo xam moo ko tey wala tey ko ndax daf cee dugal loxoom ngir doxal ndox dafa tàng dafa sedd ko li mel noonu comme ni kii bëggee sangu li muy def noonu
bi ko laaj imam Maalik da nga ko laaj baax ndax ndox moom yàqu na wala déet moo xam ndox ma dara nekku ca bu fekkee loxo ya taqul sobe soo xam day sobeel ndox ma maanaam dara nekku ca mën na caa sangu loolu jàpp ne amul ak wuute ndax wax ne léegi ci ginnaaw ne nit ki ba amee janaba loolu tekki wu ne jëmmam daa sobewu kon maa daama jëmmam sobewu ba laaj ndox ma loolu du yàq ndox ma allahuma lu dul ne loxoom dafa am sobe mu daal ko ci dugal mu daal di sopp ndox ma bu fekkee ñu mësa bi moom soppe ga moom mooy yàq ndox ma bu fekkee yeneen mazahib bi ne bu fekkee day ndox mu néew nag te sobe te loxo yaa moom sobe bu ci duggee mën na ko yàq waaye mësa bi kon ni ñu ko xamee ñoom day wane ndox moom la ko soppee moom moo koy yàq masala bu fiir boo xam ne taxawoon nañ ci leeral ko kon day mel na xëy na ma des naa taxawlu foofu tey te demeen darsu bi xaw na gudd li ko waral mooy dañoo bëgg na far mottali buntu bi benn yoon maanaam bu ñëwaatee daal di tàmbala beneen buntu bu yees muy li ñuy wax tiim kon noppi nañ ci li jëntee mbirum sangu farataal yu mel noonu in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm